gatt rek li ci dess mom dina ko mortali ki nga xamantene mom mo waral jotaay bi khalifa sankhare la tud produit fi fi ngeen jaar fofu la jaar école de football mandela moko formé d'abord mu football fi senegal championnat senegal football équipe nationale bok na ci ñi nga xamantene ño jëlone tournoi nigeria bi bok na ci aussi jëlone nañ ko ci génération ñom elas djouf mais li yalla dogalul ci ben match amical mu gañu mais match ba ca top mo waron dem titulaire mais mu gañu france la commencé carrièream jaar belgique jaar grèce jéxalé carrièream espagne xeyna gañu gañu motax yalla dogal carrièream yëm fofu suko defé mom fi mu jaar ba yalla may ko lim ko may bu ngeen fa jaaré yalla mel na leena may lim ko may légui nak mom agent wu joueur la da fay recruter ay joueur da fa am club bi mu nekkon cadis hein légui ñoñu ñoko jël muy liggéey ak ñom di recruter ay joueur lolu mo waralon mu ñew fi tay pour xol la légui nak xol na xamna né yoon bi yemul ci ben dina amane ay yenen yoon inshallah parce que da fa wara ñibbi légui bu ñëwaaté dina fi ñëwaat inshallah su ko défé lool rek lañ doon introduire ñu bayiko mom mu yëkëti ji quelques cadeaux wa assalamu alaykum sa wa nende manako avant tout rek di remercier suñu suñu président nga xamné ñun depuis bañu nek xalé mom mo ñu tagal ci li bolé ci suñu coach nekkon suñu coach Aboudi di oustas ak ñom Moussa ñom ñep gaay fi tok yep donc di len remercier aussi sen téway